te Sëñ Tuubaa rek tax. ndeysaan. te boobu moom mi ngi jiite kuréel 2 bu Dakar man maa ngi kuréel 1 bokk conservatoire waaw kon loolu yàgg kon boole Sëñ Tuubaa kon nag loolu laa bëgg ngeen xam ni looloo am solo di ngeen doon gan bëggante te yàlla tax soppante te yàlla tax di ànd te yàlla tax di ànd te yàlla tax dimbalante di taxawante bu baax da ngeen ko bu baax incha allah loolu sëñ bi bëgg ànd boobu mooy ànd bu rafet ànd boobu mooy ànd bu rafet ànd boobu mooy ànd bu rafet yére sax yére moo ko mosaan manqué di yëkkati yéreem jox am na yére boo xamante ni maa ngi koy sol doon ci tout tànk nii yàgg na mbasin ceeb la bu bëla am na ñu koy gis ci internet yére boobu moom yi moo wane boobu ba avant muy dox bu ma ne sëñ Ibrahima noonu la daan defal nag bu ma saan manqué yére day ubbi armoire bi rek ne ma jël seral bu la neex nga taal ma jël te noonu lañu ànd doon lim bu néew nga xam ne bu waaye bu 4 heures 3 heures jotee 4 heures ak répétition daara boobu bëriwuñ doon lim bu néew waaye te ultra xel daal ko soo lañ koy dégg waaye léegi daa fekk ne responsable yi ñoom ñëpp dañoo manqué def gan def wenn sax waaye nag ñoom ñëpp di ay tànn man jàpp na ne ñoom ñëpp ñoo ma gën xam naa gën gi ma gën sax moo tax ma ñu jiital ma ci kanam waaw ñoom ñëpp ay tànn kon na ngeen leen ñaanal bu baax waaw yéen itam na ngeen xam ne naw nañ leen bu baax a baax fonk nañ leen bu baax ndax yéen bàyyi seen yitte yëpp te Sëñ Tuubaa tax